nag sonn rek defar nañ ba sonn waaye nag jaaykati ndox yi ñoo gën a jaaxle ñoo gën a sonn ndax daal wu nu jënd tey bu nu ëllëgee duñ ko mën a xëy see fu nu jaar mu ci patik jaaykati ndox yi ñoom it dañuy dox seen wax ndax dëgg yàlla lii moom yéeme na daal ndax ruq boo dugg yaakaar war nga faa mën a amus tuut doo mën a jàll daal woo dëgg jënd tey boo ëllëgee mu ni tëppi dagg nañ dimbali jaaykati ndox ji marché bi waay dooli na dimbali na nag xanaa dooli rek nañ ko jéem a kii rek nañ ci jéem a jàppale rek ndax nit ki moom fu muy dëkk fu ne war naa sell ab dëkkuwaay daa war a sell war a set foo mën a jaar jàll nañ ko doolee dimbali itam ñu itam nag ndax nit mun du defar ñuy yàq ndax nit ñi ci biir itam mooy loolu bu ñii dee defar ñi di yàq dara du sotti jàmbaar la nag nañ ko doolee jàppale ñun ñëpp itam ñu avancé jëm ca kanam fu waay jaar mën a set ndax set moom mooy joxe wér. Mame Mbaye laa tudd. dëgg yàlla marché bi de moom salte na te bëgg nañu tamit ñu suñu dimbal parce que fii moom dëgg yàlla buñ sañoon fii day baax te ñun moom daanaka moom lii moo ñu ñor marché bi dong moo ñu ñor parce que fi leen am fi saa buñ xëyee fi leen xëy waaye buñ sañoon nag ñaan yàlla fii daal ñu koy defaral ba mu baax ba ku ne mun see kii parce que li nga nooyi ni dafa xaw a salte ñëwnu gisuma leen waaw te ñoom dama war a defar fii ba mu baax pour fii mun a baax parce que fii marché bi moom leen am ku ñu si jàppale rek moom leen bëgg moom waaw bu sañoon nag fii moom dëgg yàlla day baax ba ñëpp xam ne ku fi jaar sa yére du taq du def dara yéen saa da nga soo yére yu wax tàll mu ñëw daa ci taq bu boobaa comme yow nii rek yaa ngi taq aussi sama jigéen baa ngi moo ngi taq te kii moo ngi jaay café jaay lépp xam nga te li muy jaay nii at salte bi àndulu waaw vraiment moom laa ñaan dimbal na pour yaa ñu si jàppale. Mame Ngoor Thiaw. doy waar vraiment doy na waar trop doy na waar waaw ñun lu ne def nañ ko ñun man maa yor oto bii taxaw nii di daw tooki mais yàlla xam na ne bu tawee sax du ma xëy si bu tawee ñaari fan yi xëy si wu ma te ñàkk a mën a toog moo tax ma ñëw tey mais kon du ma ñëw parce que lii vraiment metti na trop def nañ suñ kéemtalaay kàttan ndax lii nga gis nii ci sa ginnaaw ñun ñoo ko defal suñ bopp mais suñ sañan comme lii nii ñu dimbali ñi ci vraiment ndax mënuñu koo bàyyi fi la ñuy amee suñu teranga fi la ñuy suturloo amuñu ci benn ku ñu dimbale moom vraiment ñoom dañuy wax rek di dem dañuy wax rek ñi ngi ñëw di wax mais dañuy wax rek dem seen yoon vraiment amul lenn loo xamante ne bii indi nañ ko réussir ko waaw ñun daal li fi nekk gës néew gisal ngeen ko seen bopp ñun ñoo ko def mais vraiment ñi ngi ñëw nag mais dañuy ñëw wax dem xam nga loolu yomb na trop waaw wax ji bu fekkee ne maanaam day booleeg jëf ñu dimbale ñu su boobaa ñun du am problème ñu jàpp fii ñu jàpp fee parce que ñun bañuñu ci dara mais nag mënuñu lépp yàlla xam na ne ñaari fan yi ñi ngi nii toog mais man xëy si wu ma te ndox mee tax te tey jii ñàkk pexeet dépense ba wàññeeku rek ma ñëw pour kiyaat mais bu subaa yi du ma ñëw waaw ndax vraiment liggéey na ko wér-gi-yaram fekk